dox di fo wey na puurante wey na mooy yàlla wey na ngir mbër ma dem na. waaw sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké joxoon nu ci ndigal mbaa mu joxoon ci ndigal sunuy waajur ñu jur nu ca yar nu ca ñu ànd koog ñoom bis bi nag xat na waaye duñ fi ñëw ci yëkkatiw nu ay kàddu ana li ko waral moo di da ngay kenn ci njaboot gi da ngay kenn ci sunuy kilifa di kenn ci nun koo xamante ni ku la xool defaraat boppam ku la xam defaraat ay jikkoom kon bis bu tol nii buñ ko amee di bisu barkeelu di bis bu ñuy fàttaliku Cheikhul Khadim suñ ci ñëwee faw nu jéem a feeñ ana nan la ñuy jéem a feeñe nag mooy génne tawati xoli mbooloo mii nu àndal ak suñ tawati xoli bopp bin ko ndee ci fi nu yaakaar ne mën na faa fajoo ci yow mi kenn gënu laa jege Sëriñ Tuubaa kenn gënu laa kennal Sëriñ Tuubaa kenn gënu laa doy Sëriñ Tuubaa ci li nu xam ab julit dëgg nga ab murid saadix nga ku gëm Sëriñ Cheikh Fatma nga ci lu nu waay jaay loolu amuñu ca soxla loola waral suñu tawati xol yi ñu andi ko fi yow bëgg lépp saafara wu Mbàkke li ñu ciy njëkk a dogu nag mooy nga yàgg fi lool ca wér yàlla na yàlla feeñal kéemtaanu gudd fan ci sa jëmm ji ci barkeb Sëriñ Cheikh barkeb Cheikh Mamadou Moustapha sa yaakaar ak sunu yaakaar noo ngi lay siyaar ci bis bi di la ci ndokkeel di ñaan nga yàgg koo taxawee lool ca bis bu ñëw gën a damu ci yow bis ba nga weesu barkeb Sëriñ Cheikh salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. nee na mi ngi ñaan yàlla suñu borom boole na ko ñun ñëpp ci daraje Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma nee na mi ngi am mbégte bu baax ci seen teewaay bi ngeen teew ci kanamam ak yëg gi ngeen am ci jëmmam ji ak cofeel gi nee na lépp xam na ko te jàpp na ko nee na yàlla na Sëriñ Tuubaa fay ngeen gi fay nee na mi ngi leen di ñaanal yitte yi fi waaye indi rek yàlla fajal nu ko ci darajey Sëriñ Tuubaa darajey Cheikh Moustapha Al Karim darajey Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma nee na jàngoro bu waay indi yàlla na ko yàlla saafaraal nee na képp ko amoon yéene ñëwit te gàllankoor teelaa ñëw gàllankoor lu mu mën a doon yàlla na ko yàlla woyofal nee na mi ngi leen di xamal nag ni nee na am na mbégte bu baax ci kàddu yi mu dégg ci jataay bi ndax nee na Sëriñ Tuubaa rek lan am nee na te moom dongam Sëriñ Tuubaa rek la ñuy doon nee na jàpp na jataay bi toog ay mbokki taalibe mi wér a wér lañ nee na amul menn mbokk mu ko gën a jege mbokkum taalibe nee na foofu rek la mën a yem nag yàlla na yàlla fay leen jërë ngeen def nangu leen ñaan. dox di fo wey na puurante wey na mooy yàlla wey na ngir mbër ma dem na.